salaamaaleykum mbokk yi ñu seetaan ci seen plateforme Akan Mentor ñëwaat nañ tey ci seen vidéo numéro 33 ba tey cours bi di Microsoft Office Word tey ci nag ñu ñëw ngir wan leen nan ngay def ba gérer sa onglet affichage maanaam yi nga xam ne yépp dañoo nekk ci biir donc onglet affichage donc doon nañ ko xool boobu ba tey donc moo nekk nii affichage donc boo ci xasee ba dugg bari na yoo ci mën a am par exemple fii bouton bi ñuy wax mode lecture xam nga par défaut mode page bi nga moom moo activé mais soo ñëwee tey mode lecture donc da ngay gis ne document bi nga am yëpp mën nga ko am nii ci mu affiché la sa document yëpp horizontalement surtout booy lire nag nga xamante ne lépp da nga koy am ci benn écran nii horizontalement boo yoree sa molette souris ngay mën di déplacer wu wala sax ngay bës ci bouton yi gis nga di lire ni lépp ci du soxla ngay wàcc ci suuf ak di yéeg ci kaw lépp ci nii la koy affiché le donc lii mooy mode lecture donc soo bëggee dindi mode lecture bi da ngay ñëwaat fii ci suuf mode page bi nga daal di delloo kon ni nga xamante ni noonu la document bi meloon beneen bi tamit boo xamante ni mën ngeen ko xool très souvent mooy mode web bi donc mode web bi aussi boo cliquer gis nga nii la koy affiché le bien que ni lii moom dafay xaw a jaxasoo waaye ba tey possibilité la boo xamante ni ba tey jox na la ko donc boo delloo donc mode page bi day daal di ñëwaat parce que mode page bi moom mooy bi nga xamante ni moom mooy affiché par défaut donc ba tey ci onglet affichage bi gis nga fii règle bi jàngalu nañ leen ko mooy afficher règle bi fii bii ci kaw ak bii ci suuf horizontal ak vertical bi moo nga def aussi quadrillage donc bu defee quadrillage aussi gis nga nii lay def sa texte yëpp da def ci ay cadre donc bu la neexee aussi nga def volet navigation donc daf lay indil fii à côté donc sa page bi genre résumé document bi nu mu mel voilà donc ba tey ci outil zoom bi donc gis nga boo cliquer mën nga définir sa zoom waaye li gën a gaaw mooy nga ñëw fii ci suuf gis nga comme ni ngeen doon def noonu jàngal nan ngay def ba zoom ben boo defee 100% moom mooy par défaut donc zoom sur une page gis nga par défaut donc plusieurs pages gis nga li nga am possibilité aussi voilà donc zoomer nombre de pages yëpp nekk nii donc mën nga am aussi zoom sur largeur de page quoi donc gis nga bi aussi voilà même chose donc par défaut nag une page bi lay nekk donc ba tey mën nga su fekkente ni par exemple waxaa ñu delloo ko 100% su fekkee da nga bëgg maanaam ci benn document ngay liggéey ci ñaari parties yu bokkul mais ba tey ci benn document mën nga ñëw fii nga def réorganiser tout bi nga cliquer donc gis nga boo xoolee da koy mel na lu fractionné non autant pour moi fii nga ñëw fractionné bi voilà donc gisoo yaa ngi ci benn document mais partie yu bokkul donc mën nga liggéey ci partie bi ci kaw ci suuf ngay liggéey ci beneen partie nii ci suuf gis nga par exemple nga ñëw ba ci partie 3 bi fii nii ngay def ay modification fii ngay def yeneen modification mais yépp ci même document bi la donc boo am na aussi yeneen possibilité donc gis nga bii da koy lay ibbi beneen fenêtre gis nga ba tey même document bi la mais da ko ibbi ci ñaari kii yu bokkul ñaari donc mën ngay liggéey fii bu la neexee aussi ñëw di liggéey fii donc bouton bi la koy jox directement rek moom mooy bouton bi nga xamante ne mooy nouvelle fenêtre donc bu la neexee def côte à côte nii nga xamante ni nii la à côté donc nga gis nga yaa ngi ci même document bi nii donc mais côte à côte lay nekk quoi voilà donc am na possibilité donc yu bare yoo xamante ni mën nga ko utiliser donc ci onglet affichage kon mën ngeen gën a xoolaat possibilité yooyu yëpp nga xam ne moom lañu leen doon wan léegi ci seen onglet affichage kon di leen jox daje ci seen beneen vidéo